xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar dañuy daal di dem directement ci homme d'affaires bile di Doro Gueye ginnaaw bi ñu ko fi jàppee ci ab luubal boo xam ne nag luubal na ko ci alali réew mile waaye itam ñu doon ko tëj moom Doro Gueye waaye itam ci ginnaaw bile mu daal di fay am lu mu jot a fay juge bi daal di koy libéré ginnaaw nag bi mu ko libéré moom Doro Gueye daal di ne waqit daw génn réew mile di réewum Sénégal waaye itam boobee jamono ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Sénégal yi di ñaawlu bu baax a baax lan moo tax ñuy bàyyi ki nga xam ne nag dafa yor li nga xam ne moom moo di alali réew mi mu di Doro Gueye waaye itam jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar moom mile di Doro Gueye ki nga xam ne nag moom moo di juge bu troisième cabinet ginnaaw ba mu dawee génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal ci la ko daal di dóor li nga xam ne nag moom moo di mandat d'arrêt international ba tax na jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu homme d'affaires bile nekk itam ku ràññeekuloo ci réew mi di réewum Sénégal daal dinañu koy tekk loxo foofee ca Nanterre la ko waral nag du leen lu dul mandat d'arrêt international bi nga xam ne nag dóoroon nañu ko moom nag ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di jabaram di Karara moom nag moo jëloon li nga xam ne nag moom moo di compte bancaire ki nga xam ne moom moo di Doro Gueye am lu mu doon retiré rek ginnaaw loolu la nag la ñu gis li nga xam ne nag moom moo di mbir yi daal di signalé ci la ñu toppee piste boobu ba teg loxo ki nga xam ne nag moom moo di homme d'affaires bile di Doro Gueye foofii ca biti réew jamono ji nag ñuy àddu ngeen di teewlu ñi ngi wax ci xibaar ne ki nga xam ne nag moom moo di Doro Gueye dees na ko indiwaat ci réew mi la di réewum Sénégal ñëpp doon ñaawlu nag lan moo taxoon justice di bàyyi ki nga xam ne nag moo yor alali réew mi ba pare ñu bàyyi ko mu jot a fay dara ñu bàyyi ko mu génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal Sénégalais yi doon ko ñaawlu bu baax a baax waaye itam ci patak organisé justice bu Sénégal waaye itam ci njàppandalu juge bu troisième cabinet ci la ko dóoree li nga xam ne nag moom moo di mandat d'arrêt international jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu teg nañu ko loxo waaye itam fas yéene ko indiwaat ci réew mi la di réewum Sénégal denc ko ci prison bi ba keroog muy fay koppar yi nga xam ne nag yoreel na ko réew mi la di réewum Sénégal.